leneen lépp loo xam ne day delloo gannaaw lii bàyyi ko fa te dem defi sa farata lii mooy farata jullit lii mooy farata ku nekk taalibe Mawlaa Cheikh Ahmad Tijaan leneen li si des yëpp amalul islam njëriñ benn njëriñ la amalul islam bu shahru ramadan jotee ni ma koy wax ni weer bi amee solo li ñuy nekkee léegi tey invité nañu kër diw kër diw wax nañ lii bu subaa ñu woo kër diw pour ñu weddi li kër diw waxoon démb bu kooku weddee pare ñu woowaat gannaaw suba beneen kër pour kooku weddiwaat li kee waxoon su paree jullit ya nekk ci internet bi di bindante di waxante yu ñaaw di xastante war na nu dellu xool loolu lan la de bu yooyu yëpp amee li nu war a njëkk xool mooy ñooñu di woote ñan lanu ñooñu di woo kër diw bu subaa kër diw weddi keneen ñi leen jiite ñan lanu war nañ leen gëstu ba pare Mawlaay Cheikh Ahmad Tijaani Chérif léeg-léeg nga dégg sax kuñ naan daf koy défendre rek ndax diw la mu wax ak waru ko woon waxe ne ma ni leen bu doon nitu yàlla yëpp ku ci ñëw da nga tëral preuve bu leer bu mel ni bu Mawlaay Cheikh tëral werante doo am gis nga ñiy xastante di wax ci biti suñ leen wowul ci biir yedd leen fu njaxas amee ñoom lay doon ndax bare na kuy wax benn nit topp ko muy taxaw di wax rek suñ ko ca bàyyee bu yàggee loolu yàqu-yàqu lay jur yàqu-yàqu lay jur Mawlaay Cheikh Ahmad Tijaani lu nit di sonnee di ko défendre bu ñu koy proposé xaatimil awliya dañu ko jéem boox waaye waxul indi leen expliqué naa leen ko ca nuit de Mawlaay Cheikh 2018 dañu ni ko dañ lay jox xaatim mu rejeté teg ay conditions ba ñu limal ko ni axtaab yi di toppee ca gannaaw mu soogay nangu dafa jël fajar bëtt ka ak naasiril xaq bil xaq jël timis bëtt ka ak tal atil xaq bil xaq jël ruuxu taalibe bi nandal kaak laazim jël ngoonu àjjuma wazkurullaha kasiran laallakum tuflihun dëggal ka ak laa ilaha illallah uuf xutbu zamaan yi sànni lamp ci jamono awal laay wax de ñu ni xanaa lamp boobu la am mu sànneeti lamp jamono aaxir kii lu ko nit di defaan